bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Madina xéeral leen ma way fi njool Aminata ma soto ko kenn ndaam borom Madinata xéeral leen ma way fi njool Aminata ma soto ko kenn ndaam borom Madinata xéeral leen ma way fi njool Aminata ma soto ko kenn ndaam borom Madinata tey jii ma way ku baax di mbokkum réew mi ngir ko fi baax mbokkum la yow bul ko miimi mooy doomi Seex Mustafa Xalifa ak maam Aminta Lo Sëriñ Laam te yam fa mooy doomi Seex Mustafa Xalifa ak maam Aminta Lo Sëriñ Laam te yam fa sëtu Maxtaar Ndumbe ma sañcoon Kokki faa ku njaga isa néegi Kokki njaga isa jur soxna Faati isa Joob mi jur maam Cerno soxna Ami kenn du leen xeeb soxna la njogoon Cheikh Abdourahman Ndaam mu am njosoon Aminta Lo moom Ndaam soxna Aminta Lo la njogoon Cheikh Moustapha mu am njësëriñ Madina leen xalwa soxna Aminta Lo la njoxoon Cheikh Moustapha mu am jësëriñ Madina leen xalwa sët na ji Kokki ñaari yoon te sëtu Ndaam borom Madina muy sëtu Maam Maaram askan wi rëy na waaye rek doyloo ko lu war ci doom soxna Sëriñ Madina def na ko ci ndaw la mokkal alxuraanu xam-xam wa hadiis moom da ko farnaanu jàng ci réew mi ba jeexal téere jàng ba Gànnaar mu jaaxal naari ba mu del see toogul daa sañc daara jàngale mooy sibtu jaara yeesal na Tuuba Kayal sanc wa Daaru Rahmaan Madina xombal Sëriñ Madina yeesal jeen yeesal Tuuba Kayal sanc wa Daaru Rahmaan xombal Madina Sëriñ be yeesal jeen ba mbalag bayti xam na Sëriñ Madina ngirum la geem ju jooy di juune lu ma son jébbal na ko baayam Cheikh Moustapha toppoon na magam Cheikh Mbacke def ko Moustapha dara doo Sëñ Mbacke la doy doon moom magam Cheikh Mbacke la jiitaloon dara doo Sëñ Mbacke la doy doon
moomin magam Sëriñ Cheikh la jiitaloon Cheikh Moustapha moo leen boole dañ daa diisoo toppante la ñu xam duñ xëccoo ba ñu xiisoo Cheikh Moustapha moo leen boole dañ daa diisoo toppante la ñu xam duñ xëccoo ba ñu xiisoo firna jamooy taamba Sëriñ Cheikh Madina uuf na njaboot gi doon tey bi dis na firna jamooy taamba Sëriñ Cheikh Madina uuf na njaboot gi doon tey bi dis na Sëriñ Madina dem na waa yëkkat gi jooyul sa sëmbi mbooyul mbag ma yam ñaawul Sëriñ Madina dem na waaye yëkkat gi jooyul sa sëmbi mbooyul mbag ma yam ñaawul man xalifa maanu sangul reet ngir ko toppoon Sëriñ Madina wan na la goreet man xalifa maanu sangul reet ngir ko toppoon Sëriñ Madina wan na la goreet Sëriñ Cheikh Madina mi di njool Amina di doomi njool Aminata moom Madinata Sëriñ Cheikh Madina mi di njool Aminata di doomi njool Aminata moom Madinata Sëriñ Cheikh Madina mi di njool Aminata di doomi njool Aminata moom Madinata Yàlla fi yàggaloon te wér te gudd fan te mucc lool fi saahirin wa baatinan lépp lu baay mbay na woon ci ak dundam Sëriñ Cheikh na ko matal ba am jandam baay bu baax ba lépp lu fi naaloon Yàlla na ko matal ba doolaat far yeneen yaa jaraay maanu nga lool Sëriñ Cheikh Madina Yàlla na sa fan gudd lool koo yor réew koo yor musur billahi ku la fàtteeru yaay doomi mbar wallahi noppeg joxeek yi lee di ca cosaan am ful la te du ta xer doo koy wayaan noppeg joxeek yi lee di ca cosaan am ful la te du ta xer doo koy wayaan noppeg joxeek yi lee di ca cosaan am ful la te du ta xer doo koy wayaan sama fàtte wala ay kem taamoo te mën nga dem benn bis xaraamoo subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin